asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak benn ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ciy tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo ñaanuk bés bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam bu di ab jullit bu ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkul lu dul ne malaaka mi danaan ko yow itam am nga lu toll ne li nga ko ñaanal xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa min abdin muslimin yad'u li axiihi bi dahril gayb illaa qaala al malak wa laka bi misl rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h18 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h45 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili gee 20h15 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett di so 19h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin